ay appels su toog foofu noonu nga ne yow instant mi toll da ngay opposé yow da ngay instant mi toll da ngay opposé wu Pastef di yow da ngay opposé wu ak Pastef parce que instant mi toll nii mi ngi nii sa laaj bi ñan ñoo fa nekk ay nationalistes ñoo fa nekk ak ay apéristes di tirer ci kaw gouvernement bi yow nga nekk carrément na yow instant mi toll nii yow li ngay def nii moom la Ismaïla Diallo sant moom moo loolu la Ismaïla Diallo wax ne la carrément moo ngi nekk yéen tey ngeen a bàyyi seen caaxaan yi. démb bu ma wooyee. duur rek ngeen di def. Ismaïla Diallo ba ngi ne man commando Baye bu ma wooyee loolu la ma njëkk a wax position bi ngeen nekk di wax tant que yéen a ngi araftu di wax di ñu alerté opposants yi du ñu am position pour wax parce que yéen a tere opposants yi wax li opposition bi waroon wax yéen a koy wax. wala yow taxaw de. li may wax nii sa wax ju rëy bi taxul de. Ismaïla Diallo ba ngi neew parce que xamu leen gëstu wu leen laajte wu leen përëx rek patriote da ngay yeewu patriote da ngay muus patriote da ngay am xam-xam. Diop bu Sonko man dama ko gis sama laaj démb mu ñëw yéeg bi muy commencé laa ñenn ñi mel ni ay picc kajoor yooyu noonu di bu nawet jotee dugub bu ñoree Saliou lii montage la njóobeen bu ñime yàlla wàccewu ko ci kaw su njóobeen yëpp ay ragal lañ gayndey montage la nee ngeen da ngeen naa xëy di sosal suñu waa dëkk ba waaye nag Serigne Touba si sindiidi moom ñaan na yàlla lépp nee na safara aw tàkk lépp luy daay lépp luy bon lépp luy kaawteef yàlla na ma ko yàlla fulal te daa xëccal ma indil ma tawféex ndox nag tawféex la te Touba lépp lu yàlla di maye Serigne Touba moo ciy ëppale nawet bu amee Touba day bokk ci dëkk yi njëkk a taw da ciy ëppale ñun ragaluñu inondation ndax ñun suñu sëriñ buy ñaan xéewal day ñaan lu saawaan baawaan lu tasaaroo yéen nag seenu mbon ak seenu kiñaan moo tax ki ngeen yaakaar naan liggéey na ñu dàq ko mu dem ci dëkk boo xamante ni nit ka dafaa ñëw teg fa loo xam ne du diine du sunna du farata ñëw ni leen benn xar la ñuy rey taman buur bi maa koy rey Macky Sall ak njabootam julliwuñu ndax kiñaan gi ñun yéen nit ñi ak mbon gi moo tax yàlla teg leen alkaane gu toll ni fu ñu dem ci coono xat-xat la ñuy dund Touba gi nag yéene ngeen ko bâtiment yu màbb yéene ko ay dëkk buy tàkk yéene ko lu nekk wallaahi yàlla du ko def te réew mi darajey Serigne Touba képp ku noonu Serigne Touba di nga yeex a gis réew mi nii bay seen jakpog bi ba di ko gañe te di ngeen yàgg a sonn di yàgg di fen Jomaay def na tournée économique ngeen koy sosal Touba ñëw na wicc wiccal ngeen di sosal dëkk ba naan dëkk bi dafa taa te dëkk baa ngi nële après avant dëkk ba deñ na amoo leen lenn lu ngeen di corriger naan jotaay yi fi ngeen ko defee zone yi amul benn wuute seeni fen rek lañ corriger nekk leen nit ngeen dem jaamu ji yàlla ngeen raxas seen xol yi ngeen xam ne gis nga réew mi su jeexee rek jeex na Jomaay moomu réew mi Ousmane Sonko moomu réew mi bu jeexee rek jeex na dañ leen di fal benn 5 ans suñ doxalee ñam si ñoom yaakaar ñamalaat leen suñu doxalee affaire bi dalu suñu xel ñu indi ñeneen réew mi dénkuñu ko Ousmane Sonko abadan wala Jomaay dañ leen ko dénk am si ñoom yaakaar di leen gunge nag bu ñu defaree réew mi suñu njariñ la bu ñu ko defarul ñoom seen njariñ la ndax seeni poos la ñuy encaissé seeni weer dem dugg seen rox ñun nag ñoo ciy dellu ginnaaw soxor ngeen bon ngeen iñaan ngeen mën ngeen a nettali mën ngeen a sos mën ngeen a wax lu dul dëgg li ma gën a naqari mooy lu tax yàlla may ñu ay mag ñu mel nii mag moo xam ne dafay ñëw 2024 mu naan ay mag ñi seen bind mi dafa am ay njuumte mag ñi ñoo xamante ni dañuy jàpp yonent bi naan woy juróom di ci wax lu ñaaw moo la gën a mën a rékkee ko un jour parce que comprendre ñu yow nga xam comprendre mën a xam ne lii baax na lii baaxul yow yaay nekk sa kii position ko faaw mais li ngay wax fanatique loolu da ko gis sax fépp ba ci diine li ngay wax sax gëmoo ko parce que li ngay wax boo ko gëmoon doo nekk carrément ne instant mi toll nii ñun suñu bopp ñun ñoo jàkkaarloo gars yi wax leen nekk carrément li nga xam ne moom lay gars yi di liggéey dañ ciy concentré wu di leen wax ne nekk carrément lii ngeen jëm fi ngeen jëm lii ni nice di ko wax est-ce que instant mi toll nii li nga xam ne moom moo nekk kii maritime bi est-ce que wax nga ci est-ce que sax yëg nga ko information yi am est-ce que yaa ngi koy yëg parce que doo def débat xam-xam débat xam nga lan ngay def débat fanatique ngay def xataraay yuuxu ay non c'est-à-dire fëgg dënd wala nekk carrément man maa nekk bi nga xam ki nga xam ne mooy opposition bu radical bi yow radicaloo de ñun ñoo la gën a radical foofu te léegi nga ne gars yi xamuñ projet bi ñun ñi ba ñuy xam projet bi yow foo nekkoon ñun bi ñuy dugg en 2019 avant ñuy xam Ousmane Sonko balaa ñoo dugg en 2018 2019 bañ koy topp mu naan les Sénégalais vont souffrir parce que seen ñàkk mën bi muy taxaw di ko à l'Assemblée nationale ci kaw hémicycle bi yow fan nga nekkoon yow boobu du ko góode sa làmmeñ moo rëy parce que patriotes yi ñoo gaaw yëkkati nit da ngay xataraay di yuuxu patriotes yi yaakaar ne ni nga wax dëgg na te c'est un faux type parce que tey débat yi nga defee c'est un débat de faux de faux kan yu de bas étage nga doon def yow nga ne ñun amuñu xam-xam te ñeme woo ñëw jàkkaarloog ñun waxtaan ak ñun ci xam-xam boo tegee sa live ñi nga xam ne ñoom ñoo la arrangé da ngay waxal xool jëkkëram si yàlla naa la ñi nga xam ne yow leen nekk carrément yéen a bokk benn idée bi ngeen di wax yow ñooñu leen ngay jël ñooñu ngay jël ñeneen ñi nga bëgg leen a jàpp def leen la ñeneen ñi nga bëgg leen a jàpp ay ñoom sànka nga xam ne def nañ ci projet bi lu ne
man rus naa jël sama morom patriote laa la wax man rus naa jël sama morom patriote laa la wax mu def demande du ma ko jël mu wax xalaatam ba pare ma tontu ko ci sama xalaat mais bu la lee nekk carrément say moromu patriote. ki la gën a jaay affaire fanatique moo la gën a mën a xëy suba bàyyi lépp man ñooñu laa gën a ragal parce que jànguñu mënuñu discerner le bien du mal pour ñoom Sonko du juum xam nga te nit la comme ñëpp man la preuve man Pastef laa bokk ab carte membre bi fi coow la jógee affaire Adji Sarr ak loolu. ñaari partagé leen laaj waay dafa tere ngeen partagé laaj. dafa leen nànk Ousmane Sonko nit la comme ñëpp gis nañ fi Tarek Ramadan. un patriote nee na yow yaay moom mooy wax ne carrément ne gars yi juum man ma nekk patriote ma toog di la déglu ngay wax loolu sama live ay faux type ngeen parce que li ngeen wax du ngeen ko sax xam nekk carrément nit ñi ñoo leen gën a intelligent ngeen na jànguñu. maanaam ñun bu fekkee ñun réew mi am na dara loo xamante ne war nañoo taxaw tàllal ko loxo yàlla ñaan ko muy ab demande boo xam ne dañoo war a taxaw ni yàlla lii de dañoo bëgg nga may ñu ko xam nga mooy lan mooy suñu paay yi ñu fi am nii ñii des ci jamono ji ñu ci mel ni booy jaxate ñu ci mel ni booy num tuddati waajale jaañ yaa ngi dégg ñu ci mel ni yenn consort yi maanaam paa yooyu nañu ko retireel xoolal lu ñu ko changé ñun jafe-jafe mag lañ am jamono ji amuñu jafe-jafe ndaw de ndax ndaw ñi ñoom def nañ effort fekk fi 60 ans lu baaxul ndaw ñi xeex rayante ba jëlee fa lu bon loolu man li gën a doy waar ci réew mi mooy da ngay gis màgget goo xam ne li xew ci réew mi muy taaxuraan woy fekki tëgg taxawaalu takk soxna fere lu bari ngénte sa doom def si alal ju dul jeex maanaam yi xew ci réew mi yëpp ci jamonoy mag ñi la ndaw ñi keree wuñ ko fi maanaam yàqu xaas gi am yëpp si mag ñi la tar liñ lay taggal say maam yu naan laat ay ndaanaan lañu ay garmi lañu biñ doon xeex dammeel nangam nii amul kenn ko ci keree puso wala ab tàngal wala ab pasi jaay doole sa morom nangu ay buuram jëli soxnaam ñëw hérité loolu kese lañ doon def maanaam ñoom seen lépp seen biir la woon noir bu dégg goo fi noir bu rey tubaab à part tirailleurs yi tirailleur nag mooy boo mënee tiré sa kanam rek boo ko xamul dina dem si gin mais bu mu dem sa ginnaaw benn maam laa la wax boo xam ne créé na loo xamante ni fii booy lim ñu ne la Sénégal mag ñu baax ñu fi nekkoon dañuy wax Alaaji Maalik wax Sëriñ Tuubaa wax ñoom Baay ndax ñooñu xam nga lu ko ay xaafisu alxuraan lañu woon liggéeyal nañ alxuraan liggéeyal nañ diine liggéeyal nañ yàlla sampul nañ lu dara jar te ba tey seeni njaboot ñoo téye tool yi ñoo fi nekk di bal ndax ku dem Xelkom gis ko tool yooyu noonu mooy loolu noonu yaa ngi dégg nga dem Jaksaaw nga dem feneen ay tool nga fay fekk mais à part ça bu dee mag ñi nekk ci suñu télé yi moom ngeen di déglu ak paa yi di taal live man li ma gën a nax da ngay gis mag mu taal live naan day xas Diomaye ak Ousmane Sonko te kër gu baax amagu ko moom fu mu dugal moom dafa échec ndax moom dimbaleegul njabootam ba dugal leen ci kër ba aar leen ba iir leen moom échec na ba pare di xas ay xale yu ndaw yoo xamante ni dese nañ ci dund lu bari tam moom suba bu ñu xëyoon tàggee ñu ko du ñu jaar. yéen génne na seen i diplôme ngeen teg fi diplôme cycle nobbe enseignement général ngeen génnee fi benn diplôme bu ñu fi dul génne bu ngeen génnee CFA ñu génnee CFA bu ngeen génnee BFM ñu génnee BFM bu ngeen génnee li nga xam ne moom moo nekk bac ñu génnee bac bu ngeen génnee licence ñu génnee licence formation professionnelle bu ngeen génnee ñu génnee leen ñaar teg leen ko ci kaw taal bi patriote yéen leen gën a jàng ëpp leen xam-xam daa gën leen a xam di discerner xam ne que carrément lii discerner le bien et le mal après ngeen toog fii toog ci benn live di xatalaay naan man Pastefien laa mais affaire Adji Sarr bi mu jógee dama ne Sonko bu juum na nit la nangam sangam après nga toog nga ne yow da ngay déglu kooku quoi da ngay toog di déglu kooku muy wax yéen da ngeen a nekk seen biir di naxante te xamul ne nekk carrément da ngeen di naxante te ñun comprendre nañ seen jeu bu yàgg mënu leen fi indi loo xam ne yéen ñu gën a muus génn leen ci li ngeen nekk ngeen toog ngeen noppi ngeen jéem a nekk ay nit te xam ne que carrément ñun mënu leen fi génnee lu ñu jaaxal ñun démb ba ñuy taxaw di xeexal Pastef en 2019 taxaw jëmmal suñu bopp 2021 2022 2023 yow fan nga nekkoon yow ma dégg ngay wax naan ay patriotes yi nga xam ne c'est des patriotes yi nga xam ne gars yi dañuy doog a ñëw ci combat bi ay patriotes 2013 2014 déglu leen tey Juan Branco mi ngi nii gis naa vidéo bi ma envoyé Juan Branco ngi nii. kan moo xamul Juan Branco moonte gars yi xam nañ ko de dafa def demande ci suuf mi ngi nii mu bind jël ma commando nga xam ne kii Juan Branco la nga am place amoon nga instant mi tonni 2 places yu libre jëloo Juan Branco de parce que xam nga ne yàgg Juan Branco du ngeen bokk idée parce que day ñëw contradictoire def sujet contradictoire te Juan Branco ngi nii mi ngi nii xaw ma ne di ngeen ko gis wala du ngeen ko gis Juan Branco def na demande laa la wax dama ne ko diw jël ma lan moo tax jëloo ko Juan Branco ngi nii def demande 2 fois muy wax mun naa ziar naa la bàyyi nga am jàmm bu baax
Juan Branco un patriote yow nga nekk carrément ne patriote nga yow da ngaa taxaw tey pour conscientiser patriote yi pour wax leen que carrément ne xool leen parce que bu ngeen xoolee mën ngeen a juum mën ngeen a dal ci dara Juan Branco bindal la ne la commando jël ma mu ngi nii jël ma commando mais jëloo ko tu l'as pas pris parce que xam nga ne que carrément mooy sama saal gi dañuy ñëw tegal lu xotteeku lu dëgër këj poser la ay question te doo répondre moo tax amoo fitu jël leen nga dajale fa ay apéristes dajale fa ay nationalistes ku ci nekk toog di duul nga bëgg a yow taxaw nekk carrément ne yow yaa gën a nekk nit ñi patriote Guèye Mamadou mu bañ laa jël du la jël parce que xamal tax du la jël parce que yéen intéressé wu leen ko moom li muy wax instant mi toll nii boppam lay lijjanti mais faale wu leen user ziar naa la bu baax mi ngi nii maa ngi gis commentaire yi patriote yi naan ko jël ma ñoo xam ne xam naa leen ci combat bi depuis 2021 ba tey gars yi ñu ngi fi problème Adji Sarr bi mu commencé ba tey booy ñu ngi ci combat bi ñu ngi ci biir taxaw di dëggal seen bopp léegi ñooñu ñëw ay nationalistes toog ci kaw ñëw di la waxloo ngay xataraayu ko kërti di jéem a jaay affaire de man dama nangam barki Seydina Mohamed boo bëggee dégg-dégg projet bi doo ci gat laa la wax ku la ci wax ne dara nga ci mu ngi lay nax doo ci tous parce que defoo ci lu fi nit ñi deful yow ki ñëw barki démb ak yow mu ak moom yéen a yem man dama romb gis Juan Branco def demande Juan Branco ci boppam. fuuf ku laal nday projet bi mu génne xuloo mu def la demande woo la ne la commando jël ma commando mi ngi nii te du faux compte. ko xamee naa compte bu baax a baax mi ngi nii bind ko lan moo tax jëloo Juan Branco te nga amoon ñaari place yi libre bu fekkee ne yow li ngay woote dëgg la ci yow. parce que boo ko jëloon xam nga ne que carrément devant contradictoire la lay tegal xam nga ne bu ñëwee devant contradictoire la lay tegal mais doo ko jël parce que li ngay woote xoolal nekkul ci yow affaire de folklore ngay woote ay affaire de man maa nangam doo gàtt ci projet bi boo bëggee dégg-dégg man maa la koy wax man doo ci dara tous yow société civile nga bokk tey nga ne yow da ngay ñëw di wax waa Pastef fu ñu xool fu ñu dul xool. yow yaa war a wax yow fi nga xam ne foofu la waa Pastef fi war a xool wala booy Pastef fi foofu lañ war a xool damay laajte yow li ngay wax sax gëmoo ko yéen da ngeen a dem ba benn moment boo xam ne xam ngeen nekk carrément am na liggéey bu ngeen war a def bu rëy bu ngeen war a def taxaw wax ko lii gouvernement bi di liggéey ngeen génn ngeen wax ko mais du ngeen ko def xam nga ci lan ngeen nekk ci ay futilité ngeen nekk ay xataraa yu def yëfi dof mais xam nga ne patriote yi doon ñëw di def demande boo leen jëloon barki Seydina ñu tegal leen débat bu dëgër këcc boo xam ne doo ci pipe moo parce que amoo xam-xam pour tontu leen yow léegi nag après yow nga ne yow yaay koo xam ne yow yaay taxaw jekk patriote yi lu leen neex traité leen de ci kajo traité leen de lu leen neex ba pare wëlbatiku nekk kenn du la tontu yow yaay kan yow wala da ngaa mën a wax joo xam ne yow mun nga ñoo déstabiliser ba duñ la taf wax ak yow ma ne projet bi boo yaakaaree ne yow dara nga ci yaa ngi nax sa bopp doo ci sar doo ci ñaari salaamaaleykum laa la wax yow feek nii gis nga maa ko wax gëmoo li ngay xeex boo gëmoon li ngay xeex doo dajale ay apéristes ak ay nationalistes yu toog foofu noonu naan noo dañuy débattre rek yow ci lan ci projet ci waxu Pastef yow da ngay def ay erreurs yoo xam ne après da ngay dem duggaat ci biir ay député Ismaïla Diallo moo ko wax ban Ismaïla Diallo moo la ko wax laa bëgg a xam ban nee ma Ismaïla Diallo nga ne député bu dëkk Kaolack nangam sangam jaay bari wax man nit dana ñëw suma live ne yow tu es un patriote di wax genre wax yi ma lay bàyyi nga koy yeggali. wàññiwul dara ci. man danaa nekk patriote. kii position ko faaw mais kii jaay affaire fanatique loolu da ko gis sax fépp ba ci diine fépp ki la gën a jaay affaire fanatique moo la gën a mën a xëy suba bàyyi lépp man ñooñu laa gën a ragal parce que jànguñu mënuñu discerner le bien du mal pour ñoom Sonko du juum xam nga te nit la comme ñëpp man la preuve man Pastef laa bokk ab carte membre bi fi coow la jógee affaire Adji Sarr ak loolu. gars yi partagé leen laaj waay dama leen partagé laaj. dafa leen nànk Ousmane Sonko nit la comme ñëpp gis nañ fi Tarek Ramadan di wut di waaraare fekk bi nga jël booy ci suuf loolu sax wàññiwul dara ci mbëggeel bi nga am sa réew. merci Sénégal merci. donc gars yi nañ ko comprendre noonu ñu accepté critique ñun moom ku ne war na bañ critique ba mu des ñun parce que ñun mayuñu dara ñi fi nekkoon mayuñu leen dara kon ñu bës suñu xol yi xam ne instant ñun ñoo nekk nguur ñi mooy nguur. ok merci Soya ku ci topp Khalil ñëwal Khalil. oui asalaamaaleykum commando. bu leen déggee bu baax.
ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu live bi yàgg naa suivre sa live mais mosuma yegg mais dafa am ñoo xam ne dañoo bokkoon benn kuréel bu ñu doon doxal parce que ñun en tant que ay nationalistes mënuñu accompagner gouvernement ba mu toll fii di ko xalaat mais gis nga bi président Diomaye ñëwee si pouvoir bi dafa am ñoo. waay commando nee na ñun la jox leçon de morale quoi ñun ñi nga xam ne nationalistes yi sekkuñu ak ñoom ay débat d'idées sekkuñu ko ak ñoom ñun lu ñuy wax ak ñoom ñun dañuy toog suñu live di wax ñoom ñu ñëw di wax ñu ñëw ñu poser leen ay questions léegi yow yaa leen ubbi yow ñu toog sa live ñu ne yow yaay dañuy taxaw ngay xas patriotes yi ñoom ñu la ci jàppale. Tu es contradictoire mon gars tu es trop contradictoire naka nga mën a taxawee di xas say moromu patriote un apériste ñëw yéeg nga bàyyi ko may ko temps de parole un nationaliste ñëw taxaw nga may ko temps de parole Mariama Gianna la Zahra Gianna la yow tamit maa ngi ci yam un nationaliste toog nga may ko temps de parole muy xas ay patriotes yoo xam ne yow da nga leen di xasle benn apériste ñëwaat di xas patriotes yi nga toog ne ka carrément loolu ay patriotes yoo xam ne authentique toog ci suuf di la def demande nga am ay place te nga ne doo ko libérer pour jël leen yow yaa faux. yow yaa faux le lave sale se lave en famille loolu la tubaab wax le lave sale se lave en famille bés boo waxee pour critiquer patriotes yi amal fitu jël patriotes yi kese nga jaamaarloo ak ñoom tegal leen dëgg patriotes yi ñama nañu dëgg après yow nga ne léegi yow da ngay xas say moromu compatriote ba pare nga ci ànd ak ñoo xam ne c'était vos ennemis d'hier say ennemis woon démb tey nga ñëw nga ne da ngay ànd ak ñoom pour xas say morom yoo xam ne yaa ñoom yéen a àndoon yoo yaay te ñun xam nañ ne doo patriote bu fekkee patriote kese la mën nañu wax ne que carrément ne non bi nga ñëwee bu loo pacifié parce que bi nga ñëwee yàggul bi nga ñëwee en 2024 2023 fin 2023 2024 ngay doog a commencé jege si commencé di jege si mosoo xeex pour projet bi loolu ay wax la parce que ñun fii la ñu fekk comme Ando Baye mënoo fi wax lu ñu xamut ñun mënoo fi dund lu ñu dundut ñun. nit ñi dañ doon ñëw ci sa live yéeg di wax ci affaire de Macky Sall ngay leen man waxuma ci affaire de politique man société civile laa bokk yow yaa ko doon wax yaa doon wax ne société civile nga bokkoon léegi tey nag nga bëgg ñoo gën a doon patriote ñun ñi nga xam ne ba ñàkkatang bi fooree métti ñun ñoo fa nekkoon di def ay live génn di jàmmaarloog nit ñi di dem ay nemmeeku tuur di def lépp nga bëgg yow nekk koo xam ne yow yaa ci ëppale gars yi nga xam ne ñoom tëdd nañ ci kaso dund nañ ci lu ne dàqante nañ ci dóor nañ leen ci xam nga génn nañ ci seen i kër ñii génn nañ ci dëkk bi yow nga toog fi nga toog wëlbatiku def say erreur bañ woole di la laaj nga bëgg a jël loolu nga yóbbee ko projet bi ne projet bi moo la ko yóbbee ay gedaw deew la bàyyi sa caaxaan yi nga nekk man maay wax ak yow man Saloum Saloum man dangaa woo li nga xam ne moom mooy les patriotes authentiques je suis là un patriote authentique man a yow doo patriote maa ko wax te lañ la ko daggal envoyé la ko yónnee la ko bu fekkee ne am nga fit nañ la ko envoyé yow nga ñëw fekk ma sama live ñu toog ñu wax nga wax yow kañ nga dugg ci patriotisme bi ma génnee say vidéo léegi won la ko benn par benn mën naa dugg sa page ku ko weddi duggal ci page am nga remonté yéeg nga xool ndax 2022 wala 2023 da nga ko doon gis muy wax ci Ousmane Sonko li muy wax ci Ousmane Sonko dem leen xooli fii dara nëbbuwu fi respectel doomu aadama yi respectel booy Pastef yi ngay wax nekk carrément gars yi yéeg sa kaw naan ay jànguñu kan moo jàngul kan moo rayul boppam pour Pastef kan moo fi taxawul pour Pastef man de doo ma ko wax man parce que yow xam nga ne carrément man xoolal xorom bu tàng bi moo nekk ci man gis nga ni mu nekkee ci yow noonu la nekkee ci man bii cere ji tàng di métti ñun ci lañ ko taxawal ay ñoom Sanka ñii ay ñoom Fall Paradise ñii ay ñoom Boy Dakar xale yi jigéen ñi fi nekk nii ay ñoom Visa ay ñoom Incassable ay ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon ay Elisa ñun ñoo fi nekkoon ñun ñoo fi nekkoon te instant bi affaire bi xatoon na trop en 2022 ñun ñoo doon massifier ñun bay nelaw ci panel yi foo nekkoon ñun ba ñuy nekk en 2 heures du matin en 2022 législative bañ naan yeewi askan wi ak wàllu askan wi foo nekkoon damay laajte de tey nag réclamer nekk patriote yomb na torop réclamer nekk patriote tey la yomb waa tey la neex wane na yow yaa ëpp xam-xam tey la neex
tey da neexa ñun duñ booyu kenn duñu booyu kenn laa la wax man duma booyu kenn duma fi taxaw mukk di naan damay xalamal ay DG wala maa ngi woo ay DG pour ñu wuyu ma lijjantiw ma benn DG ministre rek ñëpp laa ci yemale toppatoo ma leen parce que man yow ba nga ne ba ngay tedd ñoom tedduñu man ba may taxaw di fayeeku di am sama fiche de paie fekk xamaguñ leen man lañ njëkk a xam ko ñoom kon pour lan ñuy glorifié wu Alpay dama lay miite de yamal lu tax ñuy glorifié wu lu tax ñuy glorifié wu yow Roi di Jolof góor jigéen nga man du ma wax ak koo xam ne foo compte lay taxawee boo amee fit da ngay jël sa numéro téléphone bu nekk Sénégal nga envoyé ma ko foo fekk ma foo nekk ci town wala foo mënti nekk ma fekk la fa nokk la barki Seydina Mohamed boo amee fit envoyé ma si numéro Sénégal yow nga envoyé ma ko ci suuf loolu la am ci ma lay wax bu wilaate ay saaga ndey miite leen ko parce que ñun nekku fi pour saaga nekku ci fi pour saagante dañ fi nekk pour wax ak nit ñi nga xam ne da ngeen a yaakaar na yéen a gën a bëgg projet bi wala yéen a gën a xam Pastef yéen ñun bi ñuy xam Pastef xamu leen Pastef ñun bi ñuy xam Pastef non non yéen xamu leen ko bi ñuy taxaw di dëggal suñu bopp dëggalu leen seen bopp te nañ leen demaan ngeen dégluwaat vidéo bu baax a baax ña fa nekkoon nee nañu ay nationalistes yoo yaay ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay apris déglu leen. commencé woon na andi ay critique rek day commencé ko saaga non t'es pas un patriote mais léegi daal kon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom daal duñ jum quoi ñoom luñ def rek baax na la chance que Pastef a mooy Pastef et sa propre opposition lépp la opposition bi war a wax ñun nañu gën wax ko ba pare comme ça opposition bi am lu mu wax loolu mooy chance Pastef te buñ ko maîtriser nii yaakaar naa rek affaire yi dina. pourtant dinaa la wax benn affaire Sodia publiquement laa koy waxee live bu leen neexee ngeen enregistré ko ngeen dagg ko ngeen envoyé ko sama sortie bi moo ko defee honorable député Ismaïla Diallo bi ma wooyee li nga wax la wax def ma ne position bi ngeen taxaw di wax tant que yéen a ngi wax opposition bi du am lu muy wax démb bu ma wooyee honorable député Ismaïla Diallo ba ngi ne man commando Baye bu ma wooyee loolu la ma njëkk a wax. Ismaïla Diallo daa juum te man maa lay wax lu tax Ismaïla Diallo juum te Ismaïla Diallo bi muy wax yow taxaw muy wax te sa sortie boobu noonu du sortie wu dara parce que moom nee na député la un député c'est président de l'Assemblée nationale ne daf leen di jëndal ay oto yoo xam ne après yéen mooy loolu da ngeen ko fay bàyyi après moom mooy wëlbatiku ñëw ne la ka carrément sa sortie bi nga def parce que Cheikh Thioro Mbacké wax na dara nga gis sa bopp après yaay wëlbatiku naan lan yaay wëlbatiku ne yooyu yaay nan la man xam nga lu seen problème yéen da ngeen a contradictoire ba pare di ci yóbbaale yenn nit ñi man ñi leen di woo sax ay député ak ñi nga xam mooy responsable ñi leen di woo sax ñoo ko def parce que amu leen sutura ñàkk sutura mënut a weesu un député woo la nga naan un député moom woo bay tudd turam kooku mën nga ko créer ay noonu ci biir Pastef mën nga ko créer ay noonu parce que yow li nga wax am na patriote yu bari ànduñ ci kon ab député bu ñëwee ne da cee ànd ak yow boo ko waxee ci kaw amaana mën nga ko cee créer ay noonu il faut réfléchir avant de parler utilisez vos cervelles xam ne que carrément nit du doxee noonu kilifa bu la woowee da ngay xam ne kilifa moo ma woo donte da ngay wax sax da nga naan am na benn kilifa bu ma woo sax ne bi ma woowee lii la ma wax mais diw lii la ma wax yaa ngi koy créer ay noonu parce que man tey instant bi bés ma ko gisoon naa ne ko yow li nga wax waroo ko wax parce que kii nii li muy opposé wu nii du opposition wu dara parce que mënoo jàpp Ousmane Sonko raxas ba mu set jàpp ay deuxième di dóor naan ñu ay kuluna te génne lu ñu ci benn exemple boo xam da ngeen naan ñu kii nii la ñu indi temps yi xoolee si ngeen toppoon naan xoolee si càmm te instant bi toll nii dafa am ñoo xam ne daf leen di indi waa Benno Bokk Yaakaar la ñoom la indi taf leen nangam sangam c'est-à-dire kooku ngeen ci toppoon ba tey génnewu leen ko ñaar nit ngeen génnee nit ak jabaram ngeen génne ba tey wax ji ci la jeex parce que dañuy xam ne carrément loolu du avancé après ay kuluna toog fa ne yow yaay yow da ngay xas say morom patriote ay patriote ñëw taxaw di def demande nga leen di bloqué di leen muté nga jàpp ni leen bloqué di leen muté loolu du jëfu patriotique da nga am fitu pour taxaw te instant ni jàmmaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy DG yi directeurs yi xoolal nangu la encaissé man damay nangoo encaissé parce que nationaliste yaa ngi ni chaque jour may saaga ay ndey te def ma leen dara ay ndere nga ay nangam saaga mënul déstabiliser wu ma te fii laa leen di bàyyi ñuy wax du ma leen bloqué mais dama leen di muté ku saaga ma muté la mais ku saagol duñ la muté man dama ko wax samay modérateur ku wax saaga muté leen ko mu génn live benn yoon muté définitivement pour le live képp ku fi wax loo xam ne gars yi xam nga benn affaire boo xam ne da ngay jéem a détourner débat bu ngeen bañee ma gis ko yéen xam ngeen ne bu ma gisee damay tontu muté leen ko pour 30 secondes bu ñëwee incité ngeen muté ko carrément mu génn live bi man noonu lay doxee waa après dañuy ñëw di ma saagaay ndey damaa ne que carrément bu leen bloqué muté leen parce que man li ñuy wax des fois dama ciy am lu ma ciy jàngatee man dafa am lu ma ciy jàngatee ci li ñuy wax man ci contradiction boobu noonu may dem ak ñoom loolu noonu moo tax tey sax ma bëgg ñuy wax
mais attends yow naka lay ay patriote defee yenn yi def nga ne da ngay clash patriote yi léegi ne bu ñëwee sa live nga ne noonu da nga leen di bloqué am na ay patriote yi ba da nga leen di bloqué te ay patriote authentique la ñoom ñoo la jiitu ci patriotisme bi ba ñuy taxaw di yëngal yow yëngaloo ba ñuy taxaw di dëggal seen bopp yow yaa ngi société civile ba ñuy dëggal seen bopp yaa ngi société civile kon amal fulla booy wax ak ay patriote xam nga nooy def da ngay ñëw nga taxaw nga taal sa live nga jàkkaarloo patriote yi am nga fitam jàkkaarloo ak ñoom nga wax ak ñoom ci débat d'idées wax ak ñoom ci xam-xam wax li nga xam ne mooy les réalisations ku la ci wax nga ne ko man kat carrément gis nga démb réalisation bi c'est que c'est-à-dire teg lu nice moo tax ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodiang mooy directeur port de te sa xarit nga nee nga sa xarit la mais instant bi toll gis nga li ñu bëgg a def ci côte côtière yi ni ñu ko bëgg a moderniser est-ce que yëg nga ko musuma dégg nga wax ci xam naa ne waroon nga laaj ci port bi instant bi toll mu lay wax ci port bi li nga xam ne mu ngi koy def liggéey bu am solo bi nga jaaree fa tey instant bi toll di divulguer information yooyu parce que sa nit la te sa DG la te boo ko wooyee da nga koy jot parce que yaa ko wax ñun waxuñ ko moom nga ciy tagg rek ak Ousmane Sonko est-ce que waroo cee wax tu as tas de choses à faire am na lu ëpp solo loo xam tey mën nga ko wax Ousmane Sonko démb lan la wax est-ce que wax nga ci discours bi mu def lan la ci wax nekk carrément instant bi dootuñ séddeewu ci benn loo xam te instant bi toll nii tey entreprise étranger danañ ñëw fii Sénégal te duñ fay fisc far fos dañuy fay fisc fii nii nag du doon ay paradis fiscal noonu déedéet du doon paradis fiscal mais xam nga lan la ñuy def dañuy wax nekk carrément seen fiscalité yi ñu war a fay ak seen impôt yi ñu war a fay dañ koy fay en temps réel teg ko ci yoon buñ mënul ñëw dem keneen ñëw mais Ousmane Sonko démb discours boobu la def est-ce que dégg naa yow nga teg ci débat c'est plus important que d'être là à prendre des nationalistes et des Benno Bokk Yaakaar l'opposition cette faux opposition là qui sont là essayer de créer une coalition yow nga bëgg cee bokk après nga bëgg ànd ak ñoom na yow da ngay taxaw di waxtaan ak say morom yoo xam ne nee nga yow ak ñoom yéen a bokk combat c'est tellement contradictoire tu es contradictoire sur tes propos man je ne te considère pas comme quelqu'un qui aime ce projet non man je te considère comme un opportuniste tant que instant mi toll ni affaire bi mi ngi bon yaa ngi mën a ñëw tey instant mi toll di jéem a jàkkaarloo projet fëgg dënd man maa njëkk génn man maa njëkk a wax maa njëkk a nangam mais loolu nga may nuru mais bu fekkoon ne tu aimes ce projet comme tu le dis chaque jour que jëfee si le gouvernement donne wala mu def bi ay affaires yoo xam ne c'est tellement cool yow da ngaa war a taxaw te instant mi toll ne man kat instant mi toll gouvernement bu ngi liggéey ba am solo est-ce que consulat yi mercredi bi passé dégg nga nomination yi moo war a yenn yi de gars yi bu nomination yi jógee tey la loolu la wax de la li mu wax xama ko gëm gis nga mercredi day tàng jël mercredi bu amee yenn nomination yi rek nga dégg gars yi génn bukki sangoo dëri ba yëpp ay génn ay waaw c'est que c'est-à-dire gars yi nangam nekk leen ay nit ngeen xam ne que carrément fii vous ne détenez pas le monopole de la vérité vous ne détenez pas le monopole du savoir nekk leen ay nit ëpp leen ñu xam-xam dàqu leen ñoo jàng gënu leen ñoo maîtriser réseau yi après ku ci nekk na jaay le gros dos yaakaar na yow tey instant bi toll nga ci projet foo xam ne yow nit ñi dañ la war a bàyyi nga def lu neex quoi yow am nga droit pour wax ci nit ñi mais yow kenn amul droit wax ci yow tu es kii yéen ñooñu noonu def seen coalition yooyu vous êtes kii ba yéen ngeen bu ngeen waxee ba pare du ngeen xaar nit ñi tontu leen man de ko wax ma tontu la tête vide yeeg ñëpp laa yemale j'ai de quoi à vous répondre man j'ai des idées yu ma leen mën a répondre li ma leen war a tegal man danaa leen ko tegal les actions du gouvernement damay indi tegal leen ko ba mu jeex te dinaa leen ko woon léegi ay caaxaankat ngeen gëmu leen projet bi seen làmmiñ rëy dégg leen waa ji fi muy terminé léegi ñu ne ñoom ñooy ay patriotes quoi ñun ñoo nekkul ay patriotes quoi ñun. position bi ngeen nekk di wax. tant que yéen a ngi araftu di wax di ñu alerté opposants yi du ñu am position pour wax parce que yéen a tere opposants yi wax. yow li opposition bi waroon wax yéen a koy wax. yéen ñi taxu leen ñuy wax. li may wax nii dañ lay laaj honorable député Ismaïla Diallo bu ngi new parce que xamu leen. gëstu wu leen laajte wu leen. peut-être rek. patriote da ngay yeewu. patriote da ngay muus. patriote da ngay am xam-xam mais malheureusement da ngeen di yeewu rek. ñenn ñi mel ni ay picc kajoor mooy picc kajoor yooyu noonu di lekk bu nawet jotee bu dugub bi ñoree waja comprendre dara ci projet boo amee fit da ngay ñëw ci ñun. non comprendre ñu. wuy ma boo amee fit bu fekkee yow xam-xam bi ngay woote mi ngi ci yow da ngay ñëw ci suñuy live def demande ñu jégal la laaj la nga wax ñu ci réalisation du gouvernement ñu waxtaan ci les réalisations du gouvernement. da ngay ñëw nga taxaw nga fekk suñu live wala nga invité ñu sa live ñu toog jàkkaarloo yow ñu def ñu waxti les réalisations du gouvernement benn question bu ma la ko ci posé barki Seydina Mohamed boo ko tontoo ma bàyyi Pastef benn question boo ko ci tontoo ma bàyyi Pastef man parce que damay xam ne que carrément ne mënoo ci tontu parce que xam-xam boobu noonu ngay wax yow nekkul ci yow
yow Ukraine Russie sax li nga ci wax amul ñun ñoo lay suturaal rek yi ci gën a bëri ay fausse information ngay joxe am na grand yu bëri dañuy def ay vidéo yoo xam ne ci yow lañ koy déggee man dañ may woo dañuy déggante des fois man laal leen ci suuf ne leen carrément saa waay li wax amul lii c'est pas vrai li may wax li muy wax nii dara amu ci yow Russie Ukraine li nga ciy wax sax da nga ko maîtriser wul barki Seydina Mohamed des fois damay dégg nga joxe des informations sur li nga xam ne moom moo nekk Russie ak Ukraine mu jaaxal ma trop ma ne waa mais attends kii ba Russie Ukraine lay wax te ñun chaque jour ñu ngi am loolu noonu di ko am information yi clair et précis génn ci li nga nekk ci li nga nekk ni ay caaxaan la ay naxaate la te da nga koy dem ba benn moment boo xam ne nit ñi billahi wallahi ñu ngi lay bàyyi ci biir rek ñu ngi lay bàyyi ci biir rek mais gis nga bés bu ñu la commencé vaar di nga ne déedéet bés bu ñu la commencé vaar te démb wane nga sa bopp temps yi da ngay wane nga sa bopp ne bokkoo Pastef yow billahi wallahi yow bokkoo Pastef yow adhéré woo ci projet bii nii projet bii nii dafa am lu la ci yóbbaale dafa am loo ciy wut mais amoo ci mais bokkoo ci El Malick maa ngi doog a gëm li mu waxoon ci bukki sangoo dérubé yi parce que jikkoy bukki sangoo dérubé yéen bés bu ngeen àndee benn jour yéen ñooñu noonu soi-disant activistes yooyu nekk ci kaw ak yow bés bu ngeen àndee barke alxuraan ko du ma bett na det jaar naa la bés bu ngeen àndee du ma bett waxoon naa ko fi benn jour Pape Djilé mu naan ay non bàyyi naa Pape Djibril Fall ma ne ko sa waaye ngi def conférence de presse bàyyi ba gannaaw suba léegi ànd naa ak moom nañ dem yéen El Malick Cheikh Thioro mooy seen problème El Malick Cheikh Thioro ñooy seen problème parce que dañoo dëgg moo tax te li ñuy wax dañ koy teg ci code bi ñu waxee bukki sangoo dérubé yi ba tey yéen a ngeen commencé wane seen bopp te ay bukki sangoo dérubé ngeen te man maa leen koy wax benn par benn ngeen dégg ko par force parce que bukki ba sangoo dérubé yi mënta weesu yow nga ñëw di xas ay nit nga ne yow kenn du wax ak yow wala képp ku ñëw di wax ak yow loo xam lu contradictoire la nga bloqué ko pour lan ngay bloqué gars yi bàyyi patriote yi ñuy ñëw bàyyi patriote yi ñuy ñëw patriote yi démb ak barki démb am na ñoo xam ñoo fi nekkoon ñu ngi effacé wu toog chaque jour ñu ngi wane les actions du gouvernement yow kañ nga wane gum les actions du gouvernement kañ nga wàcce gum ci terrain bi ñoo xam ne carrément wàcce nga ci terrain bi wane loo xam te ne sam le gouvernement moo koy def te Kaolack ba ñu dëkk man ak yow man bu ma fa nekkoon Kaolack tey barki Seydina Mohamed la nekk ay méfe ci Kaolack yëpp dama koy génne te à chaque fois dañ may envoyé vidéo Kaolack du ma wax sama live ba mu jeex te tudduma ci te waxuma ci kon génn ci li nga nekk li ngay woote nii billahi wallahi du yow te nag xoolal balaa mooy trop tard fexe la arrière ci combat bi nga jëm nii génn la arrière ci combat bi nga nekk nii parce que combat bi nga nekk nii doo ci am ndam xamante doo ci am ndam ay nit ñu xeex taxawal seen dëkk ñoom ngay xas instant mi toll nii naan ay amuñu xam-xam duñu xalaat dañuy xëy suba di kajo ñun am nañu information yoo amul de ñun loolu ñu laaj ci projet bi ñu waxal la ko te vision 2050 mën naa la tegal li nga xam ne mooy vision 2050 ne la kaay tànn ci point bu la neex nga wax ma waxal la ci lu la lañ ci wax te bu ma la ci tànnalee benn point ne la développé ci doo ci développé parce que xam naa ne liiroo ko. gis nga naan commando Baye man ñooñu laa gën a ragal de gis nga képp ku lee gën a jaay fanatique moo la gën a mën a rékkee ko un jour parce que comprendre nga yow mi xam comprendre mën a xam lii baax na lii baaxul yow yaay nekk sa kii position ko faaw mais kii jaay affaire fanatique loolu da ko gis sax fépp ba ci diine fépp ki la gën a jaay affaire fanatique moo la gën a mën a xëy suba bàyyi lépp man ñooñu laa gën a ragal parce que jànguñu mënuñu discerner le bien du mal pour ñoom Sonko du juum xam nga te nit la comme ñëpp man la preuve man Pastef laa bokk ab carte membre bi fi coow la jógee affaire Adji Sarr ak loolu. gars yi partagé leen laaj waay dama leen partagé laaj. dama leen ne dafa leen nànk Ousmane Sonko nit la comme ñëpp gis nañ fi Tarek Ramadan di wër di waaraare fekk bi nga jël booy ci suuf loolu sax wàññiwul dara ci mbëggeel bi nga am sa réew. xool leen un patriote un soi-disant patriote nee na yor na carte membre Pastef te moom nee na moom moo ñëw ci li nga xam ne mooy live commando Baye di fa jàllale information boobu noonu di wax ne que carrément ne Ousmane Sonko day juum ñun waxuñu Ousmane Sonko du juum de kenn waxu fi ne Ousmane Sonko du juum mais am na yenn kaddu yoo xam ne boo ko naanee avance naan la ah sa waay non juum nga foofu de loolu laa lay wax parce que da ngeen a jànguñu ah fan lañ jàngute yow dañoo ëppi diplôme ndax dañoo ëppi diplôme wala dañoo gën a xam àddina wala dañoo gën a voyager wala da ngaa am lu ñu amul wala da ngaa tëdd fu ñu tëdd wala da ngaa lekk lu ñu lekkul ba kii nii di taxaw naan patriotes yi jànguñ patriotes yi nga wax ne jànguñ patriotes yi ma gis nii des intellectuels des gens tellement instruits ñoo xam ne tey instant mu toll nii économie bu ñu la ko jàppee nga ne déedéet bu ñu la jàppalee li nga xam ne moom mooy nouvelle technologie bi nga ne déedéet ay xale yu ndaw yoo xam ne yàlla mag foofu te ñoo la ëpp xam-xam foofu yow xam nga ko kii taxaw ne patriotes yi jànguñu dañuy xëy rek di wax
après nga bëgg ñëw yow nga ne yow yaay ne da koy déglu muy avancer loolu nga naan partager leen live bi parce que yaa ngi bëgg a dugg ci benn combat boo xam ci yow sax maîtriser wu ko parce que lay nit ñi di wax doo ci bàyyi xel lay nit ñi di wax dañ lay wax dina dugal te dugal boobu ñu lay dugaloon yow doo ko comprendre après nga koy comprendre bu live bi demee ba jeex ba gars yi dagg-daggee vidéo dugal ko ci nga naan ah kon ne ndeke man def naa erreur te tu as fait une erreur monumentale da nga daanu sa waay arrièreal fi nga nekk déggoo li ma la wax. merci de Sénégal merci. donc gars yi nañ ko comprendre noonu ñu accepté critique ñun moom ku ne war na bañ critique ba mu des ñun parce que ñun mayuñu dara ñi fi nekkoon mayuñu leen dara kon ñu bës suñu xol yi xam ne instant ñun ñoo nekk nguur ñi mooy nguur. ok merci Soya ku ci topp Khalil ñëwal Khalil. oui asalaamaaleykum commando. oui dégg bu baax. ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu live bi yàgg naa suivre sa live mais mosuma yegg mais dafa am ñoo xam ne dañoo bokkoon benn kuréel bu ñu doon doxal parce que ñun en tant que ay nationalistes mënuñu accompagner gouvernement ba mu toll fii di ko xalaat mais gis nga bi président Diomaye ñëwee si pouvoir bi dafa am ñoo. man phrase bi moo ma def cas quoi phrase bi moo ma def cas. un nationaliste ngay taxaw di wax ak waa Pastef un nationaliste ñëw taxaw ne yow yaay moom day taxaw moom instant mi toll nii nee na di lay jox ay leçons de morale di wax ak waa Pastef un nationaliste koo xam ne c'est un opposant boo xam ne yow la jàkkaarloo yow mi nga ne da ngaa nekk Pastef yow mi nga ne da ngaa adhéré wu ci projet bi am ku jàkkaarloo di saaga sa leader di wax sa leader lu ne barki démb ñu taxaw ne sa leader lan la c'est un traître loolu la ñu wax Ousmane Sonko les nationalistes dañoo taxaw ne Ousmane Sonko c'est un traître parce que dafa trahir Sénégal ndax discours ba mu def fi nga xam ne mooy Guinée. après yow nga toog yow nga ne yow ñooñu mën ngaa toog ak ñoom waxtaan ak ñoom mais munoo toog sa mbokk patriote yi ngeen di échange ngay jàpp ñenn ñi bloqué ñii nga muté Juan Branco gars yi nekk ci suuf di xëccoo naan la de jël ñu ngi ci suuf jël ñu après nga noppi nga ne doo leen jël te nga amoon ay place libre bu fekkee tu es honnête sur ton combat yow da ngay jël benn ñaari nationaliste jël ñaari apéris jël ñaari patriote bu fekkoon na yow li ngay woote dëgg la ci yow kon noonu ngay def comme que mënoo jëlandoo patriote yëpp. mais ay opposant nga jël dugal ak ñi nga xam ne yow xam nga ne que carrément yow dañ lay raayal sama saag bi duñ la raayal parce que duñ say booy tu nous dois du respect nag parce que dañ la ko joxoon mais xamu leen ko yéen ku leen jox respect rek da ngeen di yaakaar ne benn aura bi bu ngeen ko amee rek sénégalais di leen déglu rek wala ñu naan leen ay yaa fi nekk rek yow da ngaa war a toog di wax lu la neex boo waxee lu la neex ba pare bàyyi nit ñi aussi tamit ñu wax la lu la neex yow tamit. parce que nit fii ci TikTok bi ku ci bañ ñu critiquer la bul wane sa photo ku ci bañ ñu taf la bul wane sa photo ku fi bañ ñu critiquer bul wax ci nit ku fi bañ ñu critiquer bul critiquer kenn toogal nga noppi nga dem ci kaaya nga dem seetaani kaa tàccoog fecci nga nekk ko fa te tàccoog fecci sax boo ko nekkee nit ñi dañ fa fekk naan la sa taat bi daa weng wala mënoo fecci wala da ngaa bëri problème fu ñu la fekk benn affaire bi da ngay def nit ñi dañ lay critiquer par force yow léegi yow tu critiques les gens te tu n'acceptes pas les critiques. Tu n'acceptes pas les critiques nit dafay accepter critique boo critiquer nit ñi xaaral ñu critiquer la man j'accepte les critiques man ku ma critique damay jàpp. gars yi dañoo waxul rek dañoo noppi waale ak affaire bi mais nag bu ngeen poussé gars yi ba ñu génn tey instant bi di ngeen xam ne que carrément pomme du new an ay Pastef Touba bàyyi nañu tas nañu nangam sangam man Pastef Touba moo tas. tey ngeen dàq loolu parce que Cheikh Tidiane waa Touba ñoo ma woo parce que laa ilaha illallah ay kilifa yu nekk Touba ñoo ma woo ay mag yu nekk Touba ñoo ma woo bàyyi leen loolu ay kilifa ñoo ma woo ay nangam moo ma woo kan moo la woo amal fitu ne diw moo ma woo man bu ma Baye Mbaye woowee ne ma nangam dinaa ne Baye Mbaye moo ma woo ne ma nangam aw ma fitu la xanaa bi wax kon ñemewu ko boo ñemee di ngay wax da ngay wax ne man maa ko wax ban kilifa la quel kilifa nee ma kilifa gii moom moo gën tey taxaw ne la wax ne la nangam ak sangam parce que gars yi ñu ngi lay laal ay fleur quoi non gars yi tapoté leen envoyé leen ay fleur cadeau yi boog sécuriser leen live bi da ngeen di tapoté ngeen envoyé fleur yi ñoo leen di seetaan tant que ñu ngi wax seen toj nit ñee ngi ñëw rek dañuy gën a yokk di ngeen ko wàññi nag teg ko ci suuf gars yi bete ak yéen ndànk tempo bal bi dañ koy teg ci suuf ñu mbërëm ko quoi ku ci nekk la nga ca moom nga téye ku ci nekk li nga moom ci live bi nga téye ko équipe la da ngeen a defar seen équipe teg ñu teg suñu équipe teg bal bi nekk ci digg bi nañ ko mbërëm gars yi dañ ko teg ci code bu bloqué kenn bu kenn bloqué kenn nañu jàkkaarloo ñu nekk ñaari kaa ngeen am futu tey exemple taxaw na ñu nag ñii ñoo ànd nga jël sa mouvement taxaw man ma taxaw sama bopp man ànduma ak benn mouvement
man sama gars yi laa am ñi may tapatel fii di ma jox ay fële man ñooñu laa am ñoom laay jàkkaarlool organiser ma mouvement sa waay yow mouvement bi mi ngi neex de ndax yaa ngi jàpp terrain kon El Malick bu jàppee terrain nga koy bañ pour lan moo tax sa dóor yi Waly Diouf Bodian doo ko ci boole de la moo tax boo doo wax ma Waly Diouf Bodian tempo la moo tax doo tudd Waly Diouf Bodian moo tax xar yi yaa ngi ciy wax de xar yi yaa ngi ciy wax de ah Waly ana xar mi nañ laajte Waly ndax Waly joxuñu xar nekk Touba ñoo ma woo téléphone dama commando Baye ñu ngi lay bëgg di la sant di la gërëm ci vidéo bi nga def chaque jour ay kilifa wooñu chaque jour ay kilifa wax ñu ne ñu allo Saloum yéen a ngi def liggéey bu am solo macha allah continuer leen lii bu leen dara tax a bàyyi parce que ñi ngeen jàkkaarloolu bàyyeeguñ puisque bàyyeeguñ yéen bu leen bàyyi accompagner leen gouvernement bi à ce que chaque jour ay kilifa wax ñu ko fii moom ay kilifa yi woote moom jarta jaay mën nga ñoo gën a bari wax nag gën ñoo ratax làmmiñ xale jigéen toog di la tàcc waa Europe di la envoyé ay fleurs nga yaakaar ne adduna fii la yem yamu fi de on va continuer mes gars nañ dem rek méttiwul. waa Medina duñ la woo waa Touba waa Tivaouane duñ la woo parce que lan la lay woo xamuñ la ba lay woo di waa Medina Baye mënuñ la woo parce que xeexaloo Medina Baye xeexaloo Kaolack a ngi am lu maara day taali barki dem benn système yi ma envoyé benn vidéo boo xam ne CFAO nga xam ne carte CFAO depuis 1960 ba tey fi nga xam ne fa la port Kaolack bi war a nekk foofu tey instant bi ñu toll nii tey Serigne Mboup sa maire mi ngi fa. mais pourquoi commando Baye yow doo tiire ci Serigne Mboup ne Serigne Mboup yow suñu dëkk bi ni mu mel nii yow en tant que activiste doo taxaw ne ko Serigne Mboup mais attends mais Serigne Mboup yow defal suñu CFAO bi fii tey instant bi ñu toll nii tey ministre de l'urbanisme man loolu dama koy lancer un appel le ministre de l'urbanisme bi ki nga xam ne moom mooy Balla Moussa Fofana daggal leen ma lii ngeen joxal ma ko Balla Moussa Fofana bu ci mënee jot mu demal ñu Kaolack marché Kaolack bi fi nga xam ne moom moo nekk CFAO koñ ba ñuy wax CFAO mën nga ko exploiter. mën nañ ko exploiter ñu def ko ay sax ay hôtel CFAO ku xam Kaolack dem ba CFAO di nga xam ne fii moo nekkoon ville Kaolack tubaab bi ba tey seen tabax ya fa nekkoon moo fa nekk ba tey loolu Balla Moussa Fofana lay lancer un appel là commando Baye loolu sa xeex la xeexal loolu c'est plus important xeex nga ba yóbbu leen au pouvoir xeexal pour sa dëkk man ni may waxee ci Kaolack Pape Ndongo ni muy waxee ci Kaolack gis la nekk Kaolack te bu tawee ngeen di comprendre. musuñ déggaguñ la ba tey nga taxaw ci waxu Kaolack pour la ma doon taxaw ci waxu Kaolack am nga sa mouvement waa Kaolack ñu ngi fi mais woon ñëw man je suis partant xam naa ay bonne volonté yoo xam te instant mi toll nii bu ñu taxee tey xeex tey instant mi toll nii gouvernement bi gis CFAO nu mel ñu defar CFAO daane fa bâtiment yi fa nekk port bi bu ñu ko indee foofu noonu nga xam dina am ay kër yoo xam te instant ñuy wàcc ci port bi tey mën na nekk ay ngandiment mi logement yoo xam te instant mi toll ñoom étranger yi bu ñu fa ñëwee mën nañ faa dal ñu leen di fay ko xaalis bi leen laaj di ko dugal ci mairie Kaolack bi pourquoi pas loolu mooy xeex bi mais ay non ñii nga woote ay DG non bàyyi nañ booy passé fii nangam mais attends yéen 3 personnes ngeen am bariwu leen de si vous croyez que ne man ngeen 10 personnes yéen ngeen nax seen bopp yéen ñuy wax ne da ngeen di frustré yëpp bu ñu leen compté motu leen 10 personnes pendant ce temps y a des millions de patriotes yoo xam ñu ngi ne patt fi ñu toog maa ngi lay dégg na ngay taafantooloo ay nu mu tudd sax ay Tunkara ak ñooñu noonu Tunkara tey bu bàyyi woon tey wàññiwul projet bi dara. Jiji bu bàyyi woon tey wàññi ci projet bi dara yow boo bàyyi woon tey man mi bu ma bàyyi woon tous la lu njëriñ projet bi parce que ñiy jàpp projet bi ñu ëpp njëriñ foofu te ñu ngi ne patt ak moom génn ci li nga nekk foofu te ñu ngi ne patt ak moom génn ci li nga nekk. ar na mel. li ñu xamal sikk bi seen waa ji sikk ngay jël ay nit di leen traité ay dàll kilifa bu doy ni yow nga ñuy traité ay dàll el. waaw mais attends. mais encore une fois yow commando yow Cheikh Thioro Mbacké yow la waxal Cheikh Thioro Mbacké yow la waxal daal dana xaaj bi ñiy kaas ñëpp xaaj bi la wax ñiy kaas ñëpp te ñi muy wax waxut ak waa Pastef de waa Pastef bu leen def erreur bu leen dal ci kaw Cheikh Thioro Mbacké déedéet man d'accord ma ngeen di dal ci kawam parce que Cheikh Thioro Mbacké li ngeen di gis muy tiré mosut a tiré ci kaw patriote yi ñi tax muy wax mooy ñi nga xam ne ñooy opposition bu ñàkk fayda bi fi nekk nii teg naan ay non El Malick li mu wax nii mais attends député yi man damay ñaan député yi El Malick génn ci loolu léegi budget bi ñu fa voté député yi jël leen seen xaalis seen 900 millions noonu nangu leen ko jël leen ko dégg naa Thierno Alassane Sall di xuloo nan nañ ko jox nañ ko jox xaalisam yéen député yi bu leen jël oto loolu mu leen nar a defaloon noonu pour ngeen participer sax patriotiquement ci dëkk bañ leen xaalis boobu noonu nañ leen ko fay par force parce que budget bu nekk à l'Assemblée nationale nañ leen ko fay man ku ma ci xam muy député naan leen opposé wu ak El Malick li mu wax ci loolu parce que xaalis boobu noonu allah kulli day génn par la force parce que lu ñu voté le budget bu ñu voté la ba pare te xaalis par force dafa war a génn El Malick di ko def
parce que rationalisation la woote patriotisme ku ci nekk tey sa yaxanal poosu askan wi yaxanal poosu li nga xam ne moom moo nekk sénégalais yi ba mu tax mu jël initiative boobu noonu bu yaakaar ne mooy gën a rafet ngeen ne déedéet ma ne député bu ci nekk sa 900000 par mois jël ko yaa ko moom député bu ci nekk jëlal say 900000 bul nangu El Malick jox leen ay oto yoo xam ne leen koy jëndal ba pare di ko fay par tranche bañ leen jëli leen seen xaalis bu ngeen jëlee seen xaalis ma xool ndax ci yéen ci seen kaw la ñuy dal ci kaw El Malick ngeen di dal moom mi nga xam ne moom moo taxaw pour def bonne cause boobu noonu jaajëfalu leen ko waxu leen nekk carrément ne 900000 yooyu par mois par force chaque mois dañuy jox député bu ne 900000 ba pare jox la bon d'essence carburant lu mu tuuti di nga laal 1000 d'essence 1000 litres de carburant 1000 litres yooyu noonu te essence boo ko calculé mu nekk instant mi ñu toll essence mi ngi toll ci 900 et quelque 980 la toll 990 du moins 1000 francs bi benn 10 francs lañ la ci delloo bu fekkee da nga dem ci 1000 litres par weer calculer leen 1000 litres multiplié par 900 et quelque mu nekk ay 900 et quelques mille plus 900000 indemnité yooyu noonu muy ñaata du 1 million et quelque c'est 1 million 300 yi nga xam ne moom ngay fayee ko ñëwagul ça fait combien de millions te ñi fiy jox ay député yoo xam ñu leen di jox yenn indemnité yi ba pare jox leen bon d'essence yoo xam ne du ñu yor oto bon d'essence yi fu ñu koy def député yi fa doon nekk bon d'essence yooyu fan lañ koy def 54 millions boo calculer ñoom benn député bu ci nekk ñu ne dañuy def appel d'offre dem xooli ji des concessions ñu dem wuti ji li nga xam ne moom moo nekk ay usines yoo xam dinañ leen defal ay oto yoo xam yu sophistiqué la ñu jaay leen ko ci prix bu abordable boo xam te exemple yi benn bu ñu wàccee ñeneen bu ñu ñëwaat danañ mën a utiliser oto yooyu ngeen ne noonu député moom daa mérité am benn calando boo xam ne day dox naan kuñu jékki-jékki dem ba ci digg àll ba mu paan mu woote allo sama oto bi paan na nangam sangam del si waat may leen opportunité à ce que waa dëkk ba bu ñu wootee ne député diw de lañ koo soxla député bi ne mënumaa ñëw parce que aw ma moyen de transport oto bu baax yoru ma ko sama oto bi yàqu na te du jël xaalisam di paas di fa ñëw pour lan gi nekk leen ay nit te ngeen di réfléchir avant de parler il faut réfléchir gis ngeen respecter leen doomu aadama yi dañ leen dem rek ñu déglu wax ji ba mu jeex ñu ñëw ci audio bi. mënuñu gën quoi en fait El Malick dàll la mënuñu gën parce que El Malick moo doon fompal Sonko ay dàll ku doon fompal Sonko ay dàllam nan la ñu gënee. mais wuy sama ndey mais El Malick moo ñu gën moom wàccee na boppam ba jël ki nga xam ne mooy sang bi son excellence Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne moom la ñëpp bëgg nga xam ne kum joxoñ nga falu. El Malick wàccee boppam ba dem di ko takkal ay dàllam parce que grand frère am la am na pour takkal ko dàllam parce que grand frère am la mën na nekk grand frère am parce que magee na ko ñaata at parce que 6 ans xaw ma 8 ans la ko magee El Malick war naa mën a wàccee boppam takkal ko dàllam man bu ma gisoon Ousmane Sonko muy dox sama moromu nijaay sama moromu benn rakki papa la am naa pour fekk muy taxaw ma fekk ba mu ñëw ma fobbal ko dàllam jóg dem sama yoon wàññiwu ma dara. kon yow da ngay gënale sa bopp parce que Ousmane Sonko toog na El Malick di ko takkal dàllam quoi loolu moo tax warulaa gën damn c'est grave yow da nga rëy te taalibe Baay du rëy da nga rëy te taalibe Baay du rëy nañ dem. xanaa kon yow yaay fompal El Malick ay dàllam. déggal Ousmane Sonko benn cadre moo ko fompal ay dàllam Ousmane Sonko kenn moo ko mos a fompal ay dàllam benn autorité. c'est pas vrai fompalu ko ay dàllam loolu ay gédew deew la. ay pàccal foorox la ay géedeew dayon la boo bëggee dégg-dégg laase bi moo tekkee ko woon Ousmane toog El Malick dox ba ci kanam gis ko sëgg takkal ko parce que gisu ko woon Ousmane Sonko mën naa dox dëgg ci laase ba daanu ñu ne ko karet photo nag naan Ousmane Sonko daan na ba muy wàcc buntu këram bëgg a daanu waa APR lañ ko photo naan xool leen ko dañ ko wane bàyyi mu daanu mais El Malick da koo gis de loin ñëw def ko signe bu nice takkal ko dàll bi dem yoonam toog c'est son grand frère il a le droit de le faire c'est son leader. c'est son leader am na droit defal ko léegi nag loolu daf laa métti yow mi nga xam ne nee nga Ousmane Sonko daa jàkkaarloo yow nga bindoon sa feuille yaa ko doon wax de ma déglu la hôtel Adjana nga ne da ngaa bind sa feuille am ay doléances yoo ko waral Ousmane Sonko dafa jàpp sa loxo bi ne la diw nga jaxasoo xamatoo looy wax parce que complexe nga. képp nag benn autorité képp mooy El Malick moo mos a fomp daal Ousmane Sonko daal si photo yaa ngi fees dell. dégg nga lii. leer na nañ man commando Baye du ma fomp daal kenn kon donc arrêté seen kurunaay seen booy seen nangam yi ngeen jël mënuñu freiné ñun ay vague lañ ñun kenn. barki Seydina Muhammad wax ji moom a ci gën a neex seen kurunaay mënuñu freiné
parce que da ngay wax ba dakk sa bopp saret karaj parce que tu crois que ne ñun ay gars yi dañuy fay pour ñu leen di défendre barki Cheikhou Tidiane mi nga yaakaar yow ma yaakaar ko billahi wallahi watallaahi musuma lekk dërëmu benn autorité 100 francs te yow yaa ngi lekk xaalis ku nga xam ne mooy Waly Diouf Bodiang acca kopparu xaalis Diouf Waly Diouf Bodiang mu ne compal nañu wax dëgg parce que da ngeen a jàpp ne ñun dañuy fay pour ñuy jaamaaloo ak yéen ñi nga xam ne ay bukk yi sàngoo deeru bay ngeen ñun autorité xamuñu sax autorité xamuñu léegi yow wax nga loolu mais gis naa sama bopp te ñun ñooy ay kuluna yi nga xam ñu ñooy taxaw ngeen di dal ci kaw El Malick wala ngay dal ci ay Cheikh Thioro Mbacké ñu taxaw ne leen non non nañ leen noppi ñun kenn fay ñu ñun doon soit pour la patrie la ñuy def ku fi dal ci benn patriote bu ndaw a ndaw a ndaw sax ñu jóg dal sa kaw loo fi wax loo xam ne du dëgg ñu génne ne la du dëgg te sa 15 millions oto yi danañ ci wax ñëwal rek danañ dem de fii amuñu complexe kenn ñun nee nañ la Ousmane Sonko lañ am complexe am keneen ku ñu am sa complexe nag yaa ngi nax sa bopp ñun ñooy kulunaa yi ñun. ñun fu ñu jàll dañuy xotti jàll ay vague lañ. boo jàppee sa bopp ne vague nga ñun ñuy ay volcan ñun fu ñu romb dañ koy def dóom jàll dem si yoon yow vague nga ñun ay volcan lañ vague volcan lañ fu ñu la fekk dañ lay tëbal nga dox sa waay yow gëm yow sa waay xamoo sa bopp sa waay tu ne connais pas ta tête yow vague nga ñun ay volcan lañ. amuñ sa complexe mbindeef muy daw ci kaw àdduna ñun Ousmane Sonko seul point final keneen ku mu doon on s'en fout keneen ku mu doon laa wax on s'en fout laa la wax bu ngeen doonee ay vague ngeen fekk ñu fi ñun ñu doon ay lan ñun ñu doon ay vague volcan yoo xam ne buñ la fa fekkee dóom lañ lay def yow da ngeen a gën a feros nit ñi wala da ngeen a gën a sadik nit ñi wala da ngeen a dàqat wax nit ñi wala da ngeen a gën a 15 nit ñi ba yéen lu ngeen wax ñun duñ leen tontu ñun ragaluñ leen a tontu déggoo lu ñu leen wax ñun amuñ seen complexe man bokk awma seen complexe ñoo bokkandoo Kaolack mais awma seen complexe képp ku ngeen taxaw fii di xataraay naan da ngeen di am lu fi fëgg dënd ñu fëgg dënd wan na nekk carrément ñun ay booy xoolal ay booy Saalum lañ ñun ragaluñu loolu duñ tiit ñu ragal duñ dellu ginnaaw te amul lu ñuy delloo ginnaaw boo taxawee taal sa live dal ci ñenn ñi taxaw taal suñu live dal sa kaw patriote bu mu métti nga taal sa gazu maam nga toog ci et puis c'est tout la question on s'en fout c'est quoi le problème ñu métti. projet bi walaay les yi bu ñu leen ko waxee ngeen war ñoo dégg lépp nag yéen a nar a yàqal Ousmane Sonko parce que fi ngeen nar a jëm baaxul li ñuy wax nag Sonko. Ousmane Sonko ñu ko nar a yàqal mooy sa genre gi nga xam ne ay bukk yi sàngoo deeru bay ngeen da ngeen di ñëw di jàpp ne carrément ne yéen da ngeen a bëgg projet bi or que ne yéen da ngeen a taxaw pour nuire projet bi parce que li ngeen di wax nii yëfu parti politique bi la waa école du parti waa biir parti bi. waxtaanu biir néeg la ñoo ci war a taw waxtaan ci yow nga génne ko ci penc mi naan yaay amoo carte membre Pastef moo nga mosuma laa gis nga génnee carte membre Pastef bu fekkee am nga carte membre Pastef génne ko ngir yàlla ñu xam bopp ñu xam ne yow am nga ci légitimité boo xam te boo waxee ñun dañoo war a noppi bu ngeen waxee ñun dañoo war a noppi mais man aw ma carte membre Pastef man bu ma neexoon man maa fa waroon taxaw tey di xataraayu naan Pastef li ñu teguñ ko fenn dañoo war a jël parce que ñun dañoo war a liggéey sama CV ngi nii déposé naa ko ki nga xam ne moom mooy diw nu mu tudd sax maire bi maire Aïda Mbodj def naa nangam lu tax joxuma dama ko nangam mais est-ce que yow yaa ngi sóoraale ki nga xam ne kenn xamu ko est-ce que xam nga ki nga xam ne mooy un patriote boo xam ne kenn xamu ko maestro mbee sa baay dégg nga bu fekkee sa baay xar la jur nag amul benn problème yaa ngi nii di mbee ba pare nga bëgg a toog fi naan mbee sa waay yaa ngi yore sa bopp de mbee kay boo ko waxee mooy xar nga Ahmed Zo bàyyi lii waaye lii garaawul da ngeen di nappe quoi jékki-jékki di nappe di xatraay di fëgg dënd noonu nangam te bu ngeen paree di woote si suuf naan noo diw daf maa bett ak waru moo na taf ak waru moo na nangam dañ leen di taf de man de damay di taf de man ragaluma loolu bu ngeen tafee waaye gars yi wax rek ma taf leen waxa projet bi lu ngeen ci laal ma génn waxa man je m'en fous lekk ma ceebu kenn lekk ma ko kenn fayu ma 100 francs soxloo mu ko ma fay moo tax lu ma neex laay wax depuis 2021 constance bi ma am laa am ragaluma ku ma ne ma jaay yow sa tat bi daa weng doxuma ci yooyu parce que man comprendre naa am na ñenn ñoo xam jënd nañ leen bu yàgg moo tax amul ñamu ñoo tiire ci ñenn ñi man damay tiire ci yéen ñëpp képp ku fi influenceur boo defee la wa diji sax mi nga xam ne moom bëgg na ma bëggal boo xam tey sam mi ngi xalaat naa ma noppil bul wax balaa ñu laa yóbbu bu ñu la yóbbee rek ma am problème
te terewul nekk kaara bu ma waxee lu mu war a buñ déggoowul mais ma naan ko xëy déggoowul mu saaga ma wax ma lu may wax ma ne ko maa tey sama nekku ci après ñu pare àndaat sàkkantuma yéen ñi nga xam ne bu yow da ngeen ne aj ngooñ yéen aju leen ngooñ di aju leen ngooñ laa leen wax bu fekkee da ngeen a yaakaar ne yéen da ngeen a peser benn poids bu extraordinaire ci biir Pastef yéen da ngeen a seen bopp du ngeen ci 100 francs ñett dërëm doon leen ko ci du ngeen ci 15 ay damit ngeen ci ay damit ngeen ci du ngeen ci dara xeexu leen ci dara ñu jàpp leen pour yeneen problème ngeen ñëw di ñu bëgg a naan ñu ay non c'est-à-dire man projet bi tax ñu jàpp ma projet bi taxul ñu jàpp la te bu coow li bare ma wax li tax ñu jàpp la. yàlla parce que instant yi ñu bëri ci yéen mënatu leen wax. man de dinaa wax jënd ngeen leen mënuñoo wax. dinaa wax de. yéen a kulunaa yi ngeen di àndal mënuñoo wax. ngeen jëm jëli ay faux compte ñoom ngeen ànd ak seen yeneen faux compte maa ngi quelques éléments yu mel ni commando ba ñoo taxaw di protéger. yaay léegi maa ngi nii faux compte ma maa ngi nii Saloum ba woon Saloum TV 3 ba woon mooy info plus tey maa ngi nii faux compte ma nëbbatuuma laqatuuma ku fi wax loo war ta wax maa lay taf wax la li ma lay wax après nu golo xam bootee doomam nga naan ma ay corona ak laqatoog faux compte man dinaa dem sa live naa dañuy saaga amuñ temps taxaw nga toog yàgg Mollah Morgun yéen a yem temps yi chaque jour nga laal yére bu bees xanaa xaalisu carte membre la. le projet di sauver le projet di alerter Sonko Ousmane Sonko ñu ngi lay alerter nag di la wax sa gaay fu ñu nar a yóbbu projet bi baaxul parce que patriote ñëpp a mer Ousmane Sonko da nga war a génn nga wax. ban patriote moo mer léeg-léeg patriote yi dañoo mer ban patriote moo mer ban patriote moo mer patriote yi meruñ de patriote yi bu fekkee da ngaa jàpp ne pataaral giñ seen pataaral giñ nekk nii dañoo mer yaa ngi nax sa bopp de gars yi meruñ de gars yi dañoo liggéey. gars yi dañoo dem liggéeyi xeex nañu 5 ans jël pouvoir bi ne leen jox nañ leen doole yëpp liggéey leen nag suñ ñoo nekkatu ñu xaarante yéen 2019 boo bëggee dégg-dégg 2029 la ñuy xaarante ak ñoom mais terewul na ñu ngi leen di surveiller déggoo li ma la wax de kenn merul am nañu droit nag teg pression la justice ne ko carrément justice en homme martyr te suba boo xëyee ne justice en homme martyr dinaa xam ne carrément nag da ngay ubbaat beneen front je vous comprends mes gars je vous connais ah. suba léegi ngeen génn naan justice en homme martyr justice bi dafa yéex dañoo war a atte ñi nga xam ne ñoo nekk nii xool leen papay martyr yi ñu ngi mer ñu ngi coose des organisations bi ngeen ko waa Y'en a marre essayé gars yi dañoo génn leen Y'en a marre ñun biñu dalee di jooy ba tey mosuñu leen a gis kon bu leen toog ba tey naan da ngeen ñëw di ñu jooyloo nekk leen ay nit man maa di dindi seen yi ngeen nekkee maa ko génne man nee naa leen ragaluma leen billaahi ragaluma leen. commando baay su ma la ne da nga war a génn nga wax pour nga amaat deuxième mandat foog nga wax ak Sénégalais yi Ousmane Sonko billaahi walaay taala. commando baay yow loo posé yow ci Sénégal ak yow lan nga doon ci Sénégal loo xam ne yow nee nga yow sa wax important na parce que yaa ngi naan Russie Ukraine waaw Medvedev Gorbatchev ki nga xam ne moom moo nekk Vladimir Poutine door na missile bi fi nga xam ne mooy OTAN ne ko tëf explosé na ñaax nga yaakaar ne gars yi dina tàccu naan la booy nii nga moo tax nga yaakaar ne instant yaa ngi toj yaa ngi def buzz defoo buzz yaa ngi bëyu ndëpp buñ takk ci ron lal yéen a yem nekkal nit bàyyi sa caaxaan yi nga nekk instant mi ñu toll ci rêve ngay dund ay ni ko sax intelligence artificielle barki démb gis naa la nga dugal benn kii boo xam ne capitaine Boubacar Keïta il a été lancé xaw ma nangam un drone waaw il a esquivé nga daan déglu leen vidéo bi déglu leen quoi gars yi di garaaw la saa yi da nga xam rek ba loo jaaxal quoi da nga wax ba xam di wax ba ni kërëb xam ñëpp naan waa kii xam na ndekete xamut naa nga fekk xam nga bu yàgg doole ji ngay utiliser amoo ko defal ndànk tempo loolu intelligence artificielle la IA boo ko utiliser nekkul ne li ngay utiliser yëpp dafay confort dëgg yow yaa koy jëlaat en tant que humain bu la joxee yenn yi nga modifié waat ko bu la joxee yenn phrase yi wax na le ciel est bleu le ciel est vert parce que dafa am nangam sangam nga xam ne yow c'est pas vrai le ciel est bleu nga rectifier c'est ça le problème intelligence artificielle lañ lay naxee mon gars loolu instant mi ñu toll li nga xam ne mooy new deal technologie bi sax daf koy wane IA dafa c'est pas fiable. loolu mooy intelligence artificielle loolu c'est pas fiable mon gars bàyyi loolu gisoon naa tamit nga joxe une information boo xam ne nga ne gars yi ñu ngi def convoi jugee fi nga xam ne mooy Guinée di dugg Sénégal merci beaucoup suñu jàmbaar yi waa gendarmerie nationale def nañ liggéey bu rëy beneen waa ji naa fële mooy nationaliste boobu naan waa gis ngeen dinañu wax la monsieur le président xool leen di jaay affaire de créateur de contenu quoi oui gis ngeen dinañu wax mais man du ma leen ko doon wax leen l'honorable Tahirou Nangam le
Éric Zemmour Sarr newoon na nangam ndekete yoo benn xalif général moo doon déplacé wu du point A au point B ah gendarme yi ñëw ne ko kat carrément da ngay bàyyi benn voie bi pour bañ a créer embouteillage taxaw def loolu ndekete yoo yéen ndekete da ngay da jàpp ne ay Guinéens ñoo naawee fële na ni tëpp biir Sénégal information yi ngay joxe am na yu bari yoo xam ne mën naa la taf li ci wax damaa def vidéo ba pare sama mag woo ma ne ma dindi vidéo waaye baay sama yaay la quoi sama waay la sama mag bu jigéen mais sama yaay la mu ne ma dindi vidéo waaye jàpp ci génn si li nga nekk waaye garaawlu bi garaawoo da ngay garaawlu. xoolal waa Touba du ñu jaayante woon ci projet bi tey bu ñu demaatoon élection Pastef du amati lu mu amoon Touba Pastef. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ku la ko wax mbaadu yenn APRC yi taxaw foofu naan la non Pastef Touba bàyyi nañ Ousmane Sonko moo tax ngay garaawlu ay waay monte Cheikh Tidiane Dièye nga foofu de di defar canal yeeg yooyu canalisation yi te dugal nañ fa 43 milliards dara sottiwut ñoom ñu ñëw fa def fa ngan di maami bassin barki dem waawal fa waa kii ni ñu ko sax ñoom Baye Sall Mesere dem nañ fa wone ko après nga ne ñoom ñooy bàyyi ñoom ñooy bàyyi kan ñooy bàyyi gouvernement bii non waa Touba pareeguñ pour bàyyi Diomaye waa Touba pareeguñ pour bàyyi Ousmane Sonko pareeguñ pour bàyyi ko parce que gis nañ liggéey bu am solo bi ñuy def ci 1 an ñu jël dëkk ba di ko jéem a assainir nga xam ne Touba waroon nañ ko assainir bu yàgg parce que dugal nañ fa façon milliard bu ne barki démboo ci mujj 43 milliards lañ fa dugal anamu parce que Touba tey lañ gën a dëgg seen bopp tey lañ gën a jàpp tey bu élection amoon tey barki Seydina am ñu jox ko 100% génn ci li nga nekk Fall kaay ñu lay nax de suñ gannaaw nga nag waaye yaa ngi dugg ci mboy gi de. ñu demoon élection du amati lu mu amoon Kaolack ak Diourbel région yu bëree bëri Pastef. ay waay Diourbel bi nga xam ne instant bu ñu toll nii la fa nekkoon ci nu mu tudd sax nu mu tuddati waaye Sonacos ba tijjiwaat nañ ko jeunesse si Diourbel bi am na ñoo xam ñu ngi delluwaat di liggéeyi waa Diourbel ñu ngi kontaan nekk si jàmm nga ne la ak Kaolack ban Kaolack xanaa du Kaolack ba ma dëkk nga dëkk fa de xanaa du Kaolack boobu ngay wax de déedéet da ngaa juum da ngaa juum Promoville Kaolack bi Promoville commencé nañ duggaat ba dugg Fatick am na ñu fa defate ñu ngi kon ne Kaolack lañ jëm ñu ngi assainir ji nga naan ma ay Kaolack ban Kaolack kon yow amoo information mon gars yaa ngi nelaw de mon gars tu dors tu es en train de dormir mon gars tu dors. 50-50 lay am wala da koy ñàkk man commando Baye maa leen ko wax. yow li nga xam am parce que ñëpp a mere gars yi seen gars yi wër Sonko ak Diomaye ñëpp a leen mere. man li ma ci jaaxal mooy ñëpp a leen mere ay waay tuddal ñu tur ngir yàlla yonent bi dimbale ñu nga ne ñu diwkat daa mere diw ak li ñu xool ndax ñoom am nañu poids. tey man Saloum bu ma génnoon ne mere naa ki nga xam ne moom moo nekk gouvernement bi parce que gouvernement bi dafa def nangam moo tax ma mere ko barki alxuraan ñëpp danañ taxaw ne Saloum mii kan la moo tax mu mere ko nañ ko téye parce que Saloum mii li mu wax nii c'était un combattant nit ñi xam nañ 2021 ba tey mi ngi sacrifié boppam kon am na lu ko métti nit ñi danañ ñëw kat ne ma ah Saloum kat non bu ñu sañoon nga defal ndànk nangam sax ba ma del si waat mais kan nga ñuy wax kan moo fi am poids yow boo bàyyoon tey dañ naan la demal boo doon bàyyi naa tey bokkoo sax bay daw ba kii mosoo bokk da nga doon bokkul rek parce que xam nga ne instant bi ñu toll noonu moom Ousmane day fay ndax xale yi nekk Europe moom ah ndeysaan ak ñoo gaaw ci Wave waa Europe ak ñoo gaaw ci Wave damay def nangam kañot nangam la 10 000 ak 20 000 yi dàqante 50 000 ak 100 000 yi dàqante ay waay ak yomboon waay war na fi man. lu tax bëggu leen dégg loolu ñu leen di même Dakar bu ñu demee élection mairie da ngeen di ñàkk Dakar même Dakaru Ndiaye bu ñu demee élection da ngeen di ñàkk Dakar lu leer nañu laa leen di wax bu ngeen changé wul comportement ngeen delluwaat envers les patriotes bu ngeen changé wul comportement ngeen delluwaat envers les patriotes. kon ñoom dañoo jugee ci patriotes yi bay delloo envers les patriotes damay laajte de kon ñoom dañoo jugee ci patriotes yi bay delloo envers les patriotes. waaye kii information yi fu mu ko jëlee waa tonton yow sa information yi fan nga ko jëlee man information yi nga jëlee raw na ma de wóor na yàlla information raw na ma lii moom fan la ban Sénégal la xanaa du Sénégal gi ma nekk de xanaa du Dakar jaajël jo benn de ay dimbali ñu nga dimbali ci loolu foo ko jëlee ban Dakar la ah du Dakar bi ma xam de Dakar ban moo bàyyi Ousmane Sonko waa Pastef ban Dakar la waaye kii nee na ko mu dimbali ñu wax ñu man Dakar la man maa ngi tiit de. yow est-ce que yow mii est-ce que newoo doon gént nga yaakaar ne gént gi dëgg la est-ce que géntoo woon nga yaakaar ne gént gi dëgg la
wóor na yàlla da nga doon gént ah waaw Dakar bi nekkatu Bakel la kay Dakar est-ce que waxul Dakar est-ce que waxul Dakar Dakar ak Dakar bokkul de est-ce que lu Dakar la wax Dakar parce que man daa mel ni Dakar laa dégg est-ce que waxul Dakar nañ leen xool ndax waxul Dakar est-ce que waxul Dakar parce que li man xaw ma ndax Dakar la wax dafa daa jum dégluwaat leen. lu tax bëggu leen dégg loolu. déglu leen. ñu leen di même Dakar bu ñu demee élection mairie da ngeen di ñàkk Dakar. moonte Dakar la wax. même Dakaru Ndiaye bu ñu demee élection da ngeen di ñàkk Dakar lu leer nañ laa leen di wax bu ngeen changé wul comportement ngeen delluwaat envers les patriotes bu ngeen changé wul comportement ngeen delluwaat envers les patriotes da ngeen di ñàkk élection yi fexe leen dajale seen éléments yi ngeen jox cër seen éléments yi. aywa dimbali leen yàlla ngeen wax ma élément la élément yi génn leen élément yi wax leen ñu yéen ñan la yéen yan élément yi nag bu fekkee da ngeen a ragal nag waaj leen a ëpp fit di leen waxal nag bàyyi leen génn leen ci loolu ngeen nekk élément yi génn leen élément yooyu noonu ne dañoo bàyyi Pastef wala dañoo mere Pastef nekk ay influenceurs soi-disant influenceurs génn leen mu leen di tuumaal de génn leen ngeen wax yan élément la Tunkara dëkkul Dakar nekkul Dakar ni moom Dakar la wax de yéen ñi dëkk Dakar nekk fi influenceur def leen ay vidéo ngeen wax ak man ngeen ne ma yéen la waa ji doon waxal génn leen influenceurs yooyu génn leen kaa leen fii ngeen def ay demande ngeen yéeg fii ngeen wax ndax yéen da ngeen a bàyyi Pastef wala da ngeen a mer ak lan moo tax ngeen mer ñëw leen kaa leen come on here yéen ñëpp ñëw leen ngeen wax ma Saloum man Saloum kay musta jàpp bàyyi ma de maa ngi nii toog bàyyeeguma de man maa ngi fi de bàyyeeguma maa ngi nii. envers les patriotes da ngeen di ñàkk élection yi. laa génn fexe leen dajale seen éléments yi. ngeen jox cër seen éléments yi. yan élément. ngeen wax ak seen cadre yi. ñan. ngeen wax ak seen autorité yi. ngeen wàññi arrogance bi ak manipulation bi ngeen bàyyi ko ngeen wax dëgg. ñan la. lii raw na ma de. ngeen ñeme assumer la vérité. muy lan ban vérité. ngeen déglu ñu leen di wax dëgg. ñan ngeen ñoo leen di wax dëgg. l'emploi des jeunes wala kii naan man l'emploi des jeunes ban emploi des jeunes yow jàpp goo ñu rey 80 Sénégalais yi nga naan ma emploi des jeunes. déglu leen rek. Gana gars yi day filmé sa mbokk di ci bâche heure bi war na fekk ci ñi ñu enquête bi François Mancabou 80 jeunes yi et tu me parles de l'emploi des jeunes ay autorités yoo xamante ne kuñ ci fal buy wax ak patriote yi mel ni moo leen jur ay kilifa yoo xamante ne kuñ ci fal lan la ñuy wax booy dem leen liggéey dem leen wuti liggéey noppi leen dem leen liggéey il faut. kan moo ko wax Fadilou Keita moo fi wax ne booy dañoo leen war a dem liggéey da ngeen war a dem liggéey da ngeen a war a dem liggéey laa leen wax ngeen bañ ko ngeen bëgg ko dem leen ngeen toji seen xutu xatay ngeen liggéey état bi nekk fu pour jox ñëpp ay liggéey ana seen compétence yéen lañ wax dëgg ngeen bañ ko dégg yéen lañ wax dëgg ngeen bañ ko dégg dem leen ngeen liggéey xale yi jigéen ñi sax dem nañ di jaay seen jaay ay góor yu ne léegi nga bëgg a taxaw fi nekk ay tiktokeur ay influenceur ay photokat loolu liggéey la dem leen ngeen liggéey bu fekkee loolu ngeen di bañ a dégg man maa leen ko wax man Saloum maa leen ko wax dem leen ngeen liggéey bu fekkee ne loolu moo leen di naqari dem leen ngeen liggéey patriote yi jigéen ñi sax dem leen di liggéey ñu ngi jaay seen jaay boo xoolee tey exemple ni bi tabaski bi jub see am na xale jigéen ñu bari ñu ngi dem di jaay ci marché yi ñii di jaay seen soble ñii di jaay leneen léegi xale yu góor yi ñoom ñoo fi nekk di xataraayu quoi yéen yéen fi nekk di xataraayu dem leen ngeen liggéey bu fekkee loolu ngeen di bañ a dégg man Saloum maa leen ko wax ku may woo dem leen ngeen liggéey dem leen ngeen liggéey xale yu jigéen ñi sax dem nañ liggéey la moo tax ba yéen waru leen dem liggéey yéen fan ngeen ko teg ak yéenay ñan yéen bañ waa gouvernement bi wala leen jël di leen dugal ci li nga xam ne moom moo nekk direction yi pour lan ngeen liggéey yéen ak lan mooy seen domaine de compétence da ngeen am compétence ban compétence ngeen am ba ñu leen wax leen dem leen liggéey ngeen di mer ku ne da ngay demal liggéey kay kooku da ngaa war a kontaan ci ki la ko wax parce que dafa la wax ne que carrément dama defi sa gagne-pain ñi ci gën a bari dañ doon liggéey te instant bi toll nii gars yi ñi nga xam ne amuñu woon liggéey seen liggéey yàqu ñu ngi dem di jaay xale jigéen ñi def ay transformation di transformer seen i légumes di jaay ñee di def nangam. Cheikh Omar Diagne ci xippil say bët nga wax ñi nga arrêté gars yi di la jël di la jëm mbubboo parce que ay naafeq lañ ay naafeq yu mag a mag lañ te amuñ njëriñ seen kër yi fi seen wax yi munuñ aj ngooñ seen wax yi aj ngooñ munu ko parce que problème yaa ngi déparé seen biir kër yi munuñ koo réglé
problème yaa ngi déparé seen biir kër yi mënuñ koo régler après bu ñu waxee ngeen di xataraay di nekk fi di parpari di jaay bari wax du ngeen nekk ay nit yaru leen ngeen xam ne xa carrément ne mun leen reew ba dab ñu barki sa Muhammad mun leen a ñamalu xotteeku ba dab ñu kon yaru leen ngeen xam ne xa carrément vous nous devez du respect Sénégal moomu leen ko seen baay moomu ko da ngeen am ñu ngeen ko bokkal te ñi ngeen ko bokkal ñoom tamit dafa am ku leen jiite son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jiite ñëpp raykatu nit yi moo leen jiite moo jiite bandi yi moo jiite kacapan yi moo jiite ñu baax ñi moo jiite ñu bon ñi moo jiite ñëpp lay yemale au même pied d'égalité kon ngeen dong waru leen a cëru bu fekkee da ngeen a yaakaar ne gouvernement bi dañ ko jëloon un gâteau la pour ngeen di cëru yéen a ngeen nax seen bopp fii amul cëru amu fi de parce que ñi waroon a cëru ñu ngi toog waxuñ mais yéen ñi nga xam ne mosu leen a bokkoon société civile démb tey ngeen bëgg a ñëw di xatalaayu naan ay seeka c'est-à-dire gën leen ci lu ngeen nekk defu leen ci projet bi lu ñu deful waxu leen ci luñ ci waxul sacrifié wu leen fi luñ ci fakk sacrifié wu waxu leen ba gaynde génnee seen gémmiñ ñi seen sëy tasu ci yéen a ngi doon cuqaa xam am seen i gel ñun dañ koo bañ ba seen gel yañ amoon sax dañ ñoo bàyyi ne ñu noq leen a dem parce que yéen yi bëggu leen ñu ndax topp Ousmane Sonko guddeeg bëccëg ba nan rey fi sa bopp man ma toog fii di am lu may naqari nañ bàyyante ñu bàyyante ma topp front bi rek di tëñëx rek kon loolu noonu bu ma neexoon wax ko bu ma neexoon ma ne ko du ma la bàyyi man yaa ma gënal Ousmane Sonko yaa ma gënal Sénégal mais defuma ko dama faa jaaree bàyyi piw ne ko demal nga toog man damaa nekk ci xeex pour affaire de patriotisme taxawal Sénégal bii li fi Macky Sall naa def du ma ko bàyyi ma bàyyi concentré wu ci projet bi épouser projet bi nekk ci tey maa ngi ni bien cool nga nekk ay nit wala maa dégg ko ci nekk di xatalaa daal ay fii la xarit jaar am na ñoo xam seen sëy da cee tas am na ñoo xam ne seen sëy tas nañ am na ci ñoo xam ne seen bët néew na ci seen far mbéj na leen ci saaga nañ ci seen far bàyyanteeg moom ñii saaga nañ seen jëkkër yi ñu fase leen après ngeen bëgg a taxaw fii di wax lan Omar Ba toujours les Haalpulaar yow yaa ñàkk jom sa baay ma gën a ñàkk jom fuuf moom mi jur doom joo xam ne mi ngi wër fii nii di saaga nit ñi konaar de merde noqul ca biti konaar acca dama wuti foo ko waxe jee